nuyu di dellu ci seen émission taxaw seetlu émission bi nga xam ne mooy saytu mbayum Sénégal ak xool lan moo ko jëmale kanam tey nag dama bëgg ànd ak yéen ci tukki bu ma defoon Côte d'Ivoire habité commune Marcory dem nag ci supermarché Auchan ak Carrefour yi fa nekk ngir xool njëg yi ñuy jaayee légumes yi ak fruits yi te méngale ko ak yu Sénégal tukki bi nag maa ngi ko defoon ci mois de novembre dañoo nekk ci jamono joo xam ne Côte d'Ivoire am na wàll yoo xam ne taw bi arrêté na mais li ëpp ci réew mi ngi taw di bàyyi te généralement sax Côte d'Ivoire léegi dafa nekk dëkk boo xam ni am nay zone yoo xam ne ak yëpp day taw condition la kon yoo xam ne neex na loolu ngir mën a bay te doo sonn ci roose looloo waral kon nga gis ni ñoom seeni njëg yu banaana papaye ananas kawewul ndax roose wuñu dañuy samp rek dem moo mel noonu tamit ci lu mel ni ci ñam bi ñam jaabere ak yeneen yoo xam ne suñ ko waajalee suuf si ba jëmbat ko taw bee kay roose sonn nañu ci li naan engrais taxawu beeg yooyu sax amu ci daanaka lépp naturellement lañ koy defee traité wuñu pompé wuñu defuñ dara dëkk la boo xam ni tamit kon consommation wu loolu di fruits yi nga xam ci réew mi soxee ko ak tubercules yi mel ni ñam beeg yooyu kawe na loolu am na loo xam ne kon ñoom dinañ ko dagg lekk sa noonu am na loo xam ne dañ koy saaf am na loo xam ne ci soos lay jaar soos yooyu nag xam nañ ni li ci ëpp ci waa Afrique sowu jant yi seen soos day ànd ak soble daanaka Côte d'Ivoire fukki soble yoo jël juróom-ñeent yi bitim réew la jóge am na loo xam ne Burkina ak Niger lay jóge ndax moo gën a jege yantoog Côte d'Ivoire te mbay mi foofu technique yi ñoo gën a avancé ci ñaari dëkk yooyu boole ci tamit yomb na ci ñoom ñu tekk ci train mbaa ci camion indi ko biir Côte d'Ivoire jaay ko fa weneen wàll wi nag day jóge dëkk yi Europe yi mel ni Pays-Bas bokk na ci tamit pomme de terre bi nga xam ne dañ koy importer kon bi ma demee ci supermarché yi di mbéngali prix yi gis naa ni poivron vert kaani salade bu verte bi boobu njëg yi soo ko méngalee njëgu nawet di fii Sénégal ñoo xaw méngoo wante xam naa ni njëgu ci nord bi kon Sénégal prix boobu mooy gën a suufee mu am kon ay possibilité ñu mën ko génnee Sénégal yóbbul leen ko ñoom li ci des moom mooy poivron yi nga xam ni dafay xonq mbaa mu jaune yooyu fekk nañ ci yenn supermarché yi mu koy jaayee presque 6 000 francs le kilo demaat ca wàll ba fekkaat ka 3 000 francs le kilo beneen produit boo xam ne jaaxaloon na ma loolu moom mooy melon bi ñuy bay di ko importer ñoom dañuy importer melon ndax duñ ko bay lu bari ci dëkk bi 3 000 francs la ñuy jaayee kilo bi ndax loolu dana jàpp ni kuy kawe prix bu kawe la par rapport ak soo koy natt ci ñoom fruits yi ñuy jëfandikoo ci dëkk boobu kon loolu dañuy day def ci xel yi kon ni produit de luxe la kon consommation barewul te ñun Sénégal mën nañ ko bay nañ ci bàyyi xel wante soo ko méngalee nag kayni xeeñ bi moom dafa am benn variété bu naan Sambon boobu imposé na ci marché Côte d'Ivoire bi variété la kon boo xam ne ñoom bëgg nañ ko loolu te am nañ potentiel ci ñun waa Sénégal nga xam ni mbayum Sénégal kaani moom am na fi doole lool kon daanaka leer na ci xel yi kon am na ay fruits ak ay légumes yoo xam ne Sénégal war na ko mën a bay ci njëg bu kawe indi ko Côte d'Ivoire ndax am nañu suuf ñoom am nañu ndox ak lu bare wante lu bare ci la ñuy dundee dañ koy importer wax nañ ko ci soble bi te xam ngeen Sénégal léegi li muy bay ci soble couvrir na marché national bi kon mat na bàyyi xel ñu xool nan la ñuy defee ba liñ fi bayee mu mën a génn dem fekk ji Côte d'Ivoire wante nag xam ko bu mu tax rek ñu jóg tëbandoo dem fa laaj na kon ñu mën a gën a yokku saytu bi ci wàllum njëg yi nga xam ne moom la ñu mën a loolu la ñuy fay ci sunu bayee ba pare yóbbu ko seen Côte d'Ivoire mooy logistique bi ci transport beeg manutention beeg yooyu wante tamit gën a xam lii di waa Côte d'Ivoire ban xeetu soble la ñu bëgg par exemple soble bu xonq bu rose la bu jaune la wala bu weex la kon day laaj tamit mu ñëw fa ñu mën a seet saytu njëg yi saytu période yi nga xam ne mën nañ ko dugal ci marché bi ak ñoom nan la ñuy jëndee ndegam dañuy jëndum semaine wala jëndum weer la ñuy jënd kon daal ci gàttal
sama tukki bi ci Côte d'Ivoire gis loon dimbali ñu ba ma gis ni marché bu dynamique la bu am intérêt la boo xam ne foofu yokkute mën na fa am wante nag laaj na liggéey bu baax. maa ngi am yaakaar ni kon xam-xam yi ak information yi nga xam ne jox naa leen ko dina leen jëriñ yow mi nga xam ne da ngay jënd di consommer baa nga nekk entrepreneur boo xam ne yaa ngi doon xalaat jënd bagage fii Sénégal wala bàyyi fii Sénégal yóbbi ko Côte d'Ivoire. jaa ngeen jëf. sama maam li ma waxoon gis naa